koy asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh internautes Al Amine TV amaan mbégte bu baax ñëwaat fii nga xamante ne mooy Thiaroye-sur-Mer ñëwal leen fii benn programme bi nga xamante ne waa Nourou Daarayni kat ñoo koy def di nekk journée xasida bi nga xamante ñooñu koy dicté kat suñu maam borom Touba ñooy taxawaat amaan mbégte taxawaat tamit ki nga xamante ne mooy Serigne Saliou di la ziar bu baax Serigne Saliou ñu ngi leen nuyu baax di la ziar. ñu ngi leen di delloo nuyoo di leen delloo ziar bu baax di sant bu baax ci seen teewaay bii nga xam ne teew ngeen ko fi nga xam ne rek innamal mu'minuna ixwa te daanaka ñun ñëpp ñoo bokk lislaam waaye bokkaat li ñu tuddee tasawuf gi nga xam ne ñun ñëpp ci lañ ànd moo taxit ñu leen sant bu baax ci teewaay bi nga xam lii rek moo war a am moo tax ñu leen ci sant bu wér a wér. waaw kañ Serigne Saliou kaddu yi am na solo macha allah parce que na ngeen innal mu'minina ixwatun te loolu la yàlla wax ñun ñëpp benn la ñun ñëpp ñoo bokk ñun ñëpp ay jullit lañ te dañu ne al muslim axul muslim te sëñ Saliou tey ñu bëggoon xam tey kat nan moo waral tey sa teewaay tey si bis bii nii. waaw tey daara ji nga xam ne mooy daara Nourou Daarayni ñooñu daan def maanaam saa bu tabaski jotee nga xam ne day def xale moom bu tabaskee ba ca ngoon nga rek xelam day dem ci ay caaxaan ak i fo ñu fexe woon ba bëgg di daje ndax di mucc ci loolu ndax ñaari yoon rek moo am mooy tarixun fil janna ak yoon woo xam ne nag moom ila saxiir la leen jëme yal na ci yàlla musal moo tax boo sosul yoon wala yóbbu ci yoonu yàlla rek faraax baaxul loolu la ñuy wax mooy nit ki ñàkk a def dara moo tax da ngay fexe ba sa temps nga passé ko ci lu neex yàlla moo taxoon bisu tabaski lañ ko daan def waaye mu dem a dem ba maanaam ñi nga xam ne dëkkuñu fi te boobaa duñ ko mën a teewee day bëri moo tax ñu koy puus di ko def ci fani tabaski ak ci fani julli yi lii nag bis la boo xam ni wala ngont la moo xam ni alxuraan lañ ci jàng di ci jàng xasaayid yi nga xam ne suñ Tuubaa da koo bind yoo xam ne azkar moo ci nekk mooy ay tudd yàlla di ko ci wéetal ay munaajaat waaye xasaayid yoo xam ne ay salawaat moo ci nekk ak i am daax te yooyu yëpp yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu dee am daax yi suñu borom moo ko njëkk a tagg mooy tagg na ko bi mu koy présenté jullit ñi naan leen laqad jaakum rasulun min anfusikum waaye tagg na ko ci jikko wa innaka la ala xuluqin azim nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam muy Kaab ibn Zuhayr daan na ko tagg Hassan ibn Saabit daan na ko tagg ba mu wax ni Hassan kat ruhul quds muy Jibril alayhi salaam moo koy dëgëral loolu rek la suñ bu mag bi def moom la ni maanaam yëkkati fii ak ay julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak ay munaajaat muy ñaan yoo xam ne da koy def diggam ak boromam waaye di ci def waxtaan yoo xam ne dañ ciy fàttalante suñ digg ak suñu borom ak jamono ji yàqu-yàqu yi ci am nan la ñuy def ba war a mucc loolu rek mooy bis yi te yooyu yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ni amul benn mbooloo boo xam ne dañuy dajaloo ci këri suñ borom yi majtama qawmun fi baytin min buyutillahi yatluuna kitaaballahi wa yatadaarasuunahu illaa ghashiyatuhum rahma illaa nazalat alayhimul malaa'ika wa ghashiyatuhum rahma aw kama qaala sallallahu alayhi wasallam maanaam amul benn nit wuy dajaloo ci këri yàlla yi te Sëñ Tuubaa dafa wax ni wajaal buyuti kullaha masaajida yàlla nga def sama kër yëpp muy yin ma tuddee yëpp muy këri yàlla maanaam amul benn kër boo xam ne aw nit dina fa daje di jàng alquran ak di ko jàngat lii nag tadaarus la kitaaballah léegi lu dul yàlla day wàccee ci ñoom malaaka yi ñu leen di muur ak yërmande di leen ñaanal yërmande suñu borom ba keroog ñu fay jógee yàlla nañ ci suñu borom defal ci. waaw kay su ko defee kon nag bii moo nekk combien d'années bi nga xamante ni dañ koy organiser ndax sa biir wax sànq yaa ngi naan da nga di organiser ay bisu bi nga xamante ne mooy bisu tabaski léegi nag ginnaaw bi ngeen ko gëj a organiser si bisu tabaski léegi bii nag moo nekk ba xam bii moo nekk première édition ngeen koy organiser après tabaski wala bii moo nekk ba xam combien d'édition la ngeen koy organiser si après tabaski bi. waaw bu dee biñ ko dalee organiser léegi moom xam naa léegi mu jege ñaar fukki at waaye bu dee biñ ko dalee def ginnaaw tabaski moom it léegi mu bëgg a yàgg xam naa mën naa nekk juróom benn yoon wala juróom ñaareelu yoon muy 6e wala 7e édition bi maanaam nii rek nga xam ne ñëpp dañuy jublu penku góor ñeeg jigéen ñi doon jaxasoo maanaam gis nga
xasida gi ñuy jàng rek Sëñ Tuubaa mi ngi ko tënk ci wazkurullaha fi ayaamin maadudaat wala bii sax ashurul xurum la mooy shuhur mooy ñeenti weer yi nga xam ne suñu borom da ko wormaal ci la Sëñ Tuubaa bind xasida gi nga xam ne xasida tawhid la nga xam ne weer yi suñu borom da cee wax ñu ci tudd yàlla lu bëri wazkurullaha fi ayaamin maadudaat waaw muy bis yi ñu nekk bis yu limu yi di ci tudd yàlla xasida gi ci la ko Sëñ Tuubaa def ak yeneen xasida yu ni mel waaw. léegi kon sang bi ñu ngi lay ziar bu baax ñu ngi lay jaajëfal tamit bu baax tamit macha allah tamit si interview bi nga ñu fas yéene dal di la sant bu baax mooy noonu moo ko share seen Al Amine TV nee naa leen incha allah rabbi ñu nekk yéen ba nga xamante ne mas si kanam incha allah rabbi ñoo ngi nii fii Thiaroye-sur-Mer si kër Serigne Touba bi nekk fii nga xamante ne kat tey moo nekk journée xasida bi ñu dégtal kat suñu maam Cheikh Ahmad Bamba Khadim Rasoul su ko defee nag sama cameraman rek ñu topp ma ba ci kanam incha allah rabbi rek ñu amaat yeneen interview incha allah rabbi yi nga xamante ne nga defal kat internetu Al Amine TV wajaba rabbi al-azim ala dibai mustafa al-karim wajaba rabbi al-azim ala dibai mustafa al-karim على اتباع المصطفى الكريم مصليا عليه كل دار وآله وصحبه في الدار الحمد لله على قول رسول محمد الوسيلة إلى الجليل الحمد لله على كون رسول محمد وسيلتي إلى الجليل الحمد لله على كون رسول محمد وسيلتي إلى الجليل محمد صلى عليه الجلال وآله وصحبه خير رجال هذا مقام لم يكن لخير بل فاز كل فائق بخير مقامه فوق المقامات العلا صلى عليه من هداه واعتلى مع الحدود الكفر والاوثان والشرك والنفاق والإسيان دام اتباعه فدام حقه فدام خيره ودام سبه أرسلوا رب الورى للخلق مبشرا ومنذرا بالحق لا تلد النساء أهلا ومات مثل النبي المنتقى نافذا أفضل الورى لفلي أخذ نسير
bis bi nga xamante ni moom la daara ji Nour Darayni amal muy bisu xasida ku wax bisu xasida ne xam ni xasida yi moom ñun taalibe yi ñoo ko war a jàng waaye mu doon liggéey boo am bu solo boo xamante ni sëriñ bi maam amul woon jot rek toog di ko jàng di ko bind waaye maam daa bëggoon ñi si jàng xasida yi di ci faj suñ soxla ndax maam xasida yi kat sëñ bi defagul lu tagg yonente bi ak sant ci suñu borom kon sëñ Ousseynou Thiaw ginnaaw bu nga nuyoo mbokki taalibe yi nga xam ne ñoo bàyyi xel liggéey bi nga xamante ne mooy Nour Darayni TV rawatina mbokki taalibe yi nga xamante ne ñooy waa Al Amine TV ku wax Al Amine TV nag wax maam sëñ Abdou Aziz Al Amine saxal leen dem ci moom maam ñu nga yëkkati ay cadre ngir baax yi mbokki taalibe yi nga xam ñoo bàyyi xel liggéey bi ngir mu doon ab yóbbal boo xamante ne ku dégg sëñ Xaadim Fall waxtaan wu am solo yu mu def fii ngir mbokki taalibe ñu gën a amaat pas-pas gën a yeesalaat suñu pas-pas si liggéey yi nga xamante ne mooy liggéey sëñ Tuubaa bi ngir lu ko jëmale kanam ginnaaw ba nga nuyu mbokki taalibe yi aouzu billahi min shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim la hawla wala quwwata illa billahi al ali azim mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar ci turu daara ji di Nour Darayni di leen jaajëfal tamit ci taxawaay yi nga xamante ni wax dëgg yàlla ci suba ba léegi mbokki taalibe bi bàyyi nañ seen yitte bàyyi seen jot bàyyi seen yitte ak seen i xat-xat ñëw fekk suñu ci bis bi nga xamante ni bisub cosaan la bis bi nag daaray Nour Darayni képp koo xamante ni mos ngaa nekk ci daara ji xam na ni bisub cosaan la bis boo xamante ni xasida Sëñ Tuubaa yi lañ ko jagleel kon ñu ngi leen di wax dëgg yàlla di leen wax ne bis bi li ko sabab mooy bis màggal ci xasida Sëñ Tuubaa yi xasida nag dafa doon loo xamante ni dafa bokk ci yoonu murit ndax xasida yi Sëñ Tuubaa moo ko bind
yenn yi mu tagg ci yonente bi alayhi salaam yenn yi mu def ci ay askar yenn yi doon xasida yi tawxiid waaye la mu diggee ci xasida rek mooy maanaam mooy li gën a mën a ñoddi murid bi yóbbu ko ci suñu borom ndax dafa wax ni ilaa tawalif yaqudullahu asraar laa ilaha illallah ndegam mbootum laa ilaha illallah suñ Tuubaa nee ne ci xasida yi la nekk kon ñun la ñu war mooy góorgóorlu ci fonk xasida yi màggal xasida yi loolu daal moo sabab mboolem daara yi Nour daara yi ànd ak membre yëpp ak mbokki taalibe yi nekk ci dëkk bi yëpp ba ren ji ab kuréel bàyyi koo Pire ak sunu mbokki taalibe yi di waa Al Amin wax dëgg yàlla kon ñoo ngi sant ñëpp di leen wax ne nañ gën a góorgóorlu ci xasida yi Sëñ Tuubaa amul lu dul xasida mi te ñun amul lu dul Sëñ Tuubaa kon nan fonk xasida yi Sëñ Tuubaa yi xam naa ne waxtu wi xat na waaye loolu daal lañ ci doon dolli nañ gën a fonk xasida yi di ko jàng di ko màggal te di ko sellal barke borom Tuubaa. waaw jërëjëf sëñ Ousseynou Diaw kàddu yi am na solo xam naa mbokk taalibe bi ñu ngi leen sant baax di leen gërëm di ñoo xam ne yéen ñooy topp fii ci Nour Daara TV rawatina Al Amine TV ñu uridu ila saax mazhabtu wa ma tawfiqi illa billah assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu